mbokki Sénégal mbokki àdduna xat-xatloo ak xaar jeex na bis na ki tey ak Boury Fashion Couture waaw yéen ñi bëgg ñaw yu rafet yu set a gaaw Boury Fashion Couture moo ma ci doy mi ngi nekkee via Brandizzo numéro 11 Torino Italia. Boury nee na bàyyiwul góor bàyyiwul jigéen mag ak ndaw ku nekk am nga ci sa wàll tenue de cérémonie boo leen bëgg moo xam soirée dîner ngénte mariage bu mu ci munti doon modèle boo ko jox dala koy ñawal lu fashion lu set te yomb ci 2 jours dong nga daal di jot sa ñaw quel que soit ton style swag classe loo ci munti bëgg dala koy paketeel ba mu jekk dugalal la ko avion DHL mi yëngal jamono ci gaaw wóor ak livraison express nga jot sa yëf sans se déplacer waaye lii moo neex waay te Boury yamul foofu de ndax lépp loo soxla ci matériel moo xam matériel de couture wala bu mu munti doon dala koy livrer ci lu gaaw tissu yi nag moom waxaale wu ma ko sax bépp xeetu tissu moo xam jesner bazin cuub original laa la wax de ak boo munti bëgg dala koy yónnee wala mu ñawal la ko modèle bi la neex yónnee la ko ak DHL Express woowa léegi gaaw Boury Fashion Couture via Brandizzo numéro 11 Torino Italia ci 0039 320 212 89 56 restez chez vous et passez vos commandes ci Boury Fashion Couture moo wóor de. waaw Ousmane dafa bi Minam Pikine man de bi nekkoon HLM ak Sandaga rek laa xamoon xaaral ma defal ko surprise nag jaar xool ko mais sa waay fii yaa ngi na ana Ousmane mi Sandaga xaaral ma woo ko xool ci lu mu ne allo waaw Ousmane romb Pikine di dem yëmbal gis Minam bu yanj boo xam ne mosuma koo gis léegi nag xam nga la laay def dinaa la defaral loo xam ne mosoo koo gis damaa lay ndawtal dinaa ko snap dugal ko TikTok yóbbu ko Instagram fii laay commencé snap waaye na ngeen def maa ngi nii ci biir Minam bi nga xam ne moo ne Pikine ca tali bu mag bi laa ilaaha illallah maa ngi ci suuf fii la saag yi nekk fii la dàll yi nekk waaye nag noo def ma yéeg nank ci kaw fi bijoux yi nekk dootoo leen ko defati ay Minam biir Pikine banlieue bi am ngeen gan waaye yéen fii est-ce que du Dubaï lii jar naa am jabar lii jar naa am doom et dama ni yéen waa banlieue bi soxlaatul ngeen di dem HLM wala ngeen di dem Sandaga Minam fekk na leen fii ci biir Pikine ci marché 5 loo bëgg boo ñëwee fekk ci biir Minam mais na waa Minam xam ne ñun doomi banlieue ku ñu ko ri mbax ñu ti mbax la ko dootu leen ko defati bégee رمضان ده حياتي شمعة على مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول رمضان ده رحمة من ربنا نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود رمضان ده حياتي حلى أوقاتي يا رب صلاتي تقبلها عطول ما أحلى حجابي جمل أوقاتي وزي صحباتي عايزين عطول رمضان ده حياتي شمعة على مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول dana jeeg la mu ne papa rek nga si ñëw ndax papam daa am lu muy amoon damaa wóor di papam kenn amu mu ne papa rek ma tàggoog sama sago ah ndax li daf may fàttali li ma koy bëgg nga xam ni maa ngi ko fekk ca waañ wa ah bu këfalu nag këfal goo xam ne ma ko di jàkk rek but guro tuutu yaa yow danga la ci kaam kana mais lan la yow ni day ware tant que bàyyi woo xëtt gu metti ji bëgg a lekk ngalam ngurbaan cagiri soowër laax fonde ceebu jën maafe doma daa mais dina nelaw nit attanu ko mbëri sax lekkeetunu nii yow daal nii nga bëgg a jàppoo sa koor rek dalal woor bëccëg di wax rek dafa tàng nag
ah c'est normal. tàngoor yi tey moom métti na moom. ba tàng sant lool. yàlla rek. est-ce que julli jotul. yaay booy papa yéen waaw ci la na nga def. naka tàngoor bi. tàng rek tàng na moom. tey dafa tey tàng. moom dafa tàng soo fii laa doon di nelaw sa papa dee ma yee nii. yaay marché laa bëgg a dem. marché loo wuti marché ci tàngoor bi. yaay sama diw laa bëgg a jënd diw bi dafa jeex. ak li nga sol. yaay li ma sol dara nekku si nag. danaa nekk nag xanaa wuyu ma. li nga sol nii rafetul nag ndax danoo nekk ci weeru koor xanaa xamoo boo wooree sa cër yëpp dafa war a woor. waaye baal ma lii su ma nga dikkee sol daa ko ngaa summi. romb xale yu góor yi wala nga romb ñu woor lii rafetul. yaay su ma ñëwee naa ko summi. mais da ngay wax dëgg. ah oui ma kii da nga war a wax dëgg parce que soo ko bàyyee nii mu yaakaar ni lii mu def baax na man la ñuy si kal ndax dañu naan ana bàyyam li nga sol tegoo ko fenn rafetul et jekkul et baaxul mais yow li la la Fana li la la ay nijaay lan moo ko xir ci lii di nga wax nànk te dal. ah mais non bul ma waxaat di wax mais yow mais yow solo la ba mais la bëgg ma wax nekk chaque jour nag yaay bàyyi waaw nijaay doo dal rek nga wax nànk. daalu ma yow sol baaxul na ko suwi waaw wuyu ma waa baax na Fana gis nga sa papa mi ngi nii commencé tina. waaye demal fi ngay dem léegi dox farata te ñëw. maa ngi ñëw léegi bu yaay. fa yàgg de. moo fa yàgg. naaj bi dafa tàng. léegi papa la yow boo wooree dangay wax rek. du ma sa morom waaw demal rek te ñëw. say maa ngi pap dem, maa ngi may dem. say pap may takk sa ndey booba xaw ma ni woon daga juddu loolu ma kon baax ba yaay tax demal te ñëw rek. kii xamadi mu naan Dafa may yàgg takk nag. sa ndey booba xamoo ndax daga juddu ay nijaay. waaw gone bu tawee dégg la maamam daan dund ca nijaay geer ba bàyyil wax ju rëy. bu xefoon sax ma ne ko ba ma lay doxaan ay nijaay. dafa réew rek Fana ñeme naa taxaw fii ngay tudd sa doxaananteeg man. ci weeru koor yi ñu ne. mais doxaanu mooy doxaan bu sikku dafa neexoon maa ngi fàttaliku atum lambada ak atum pacanga dafa neexoon. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Amet. papa Dubaay tey koor bi saf na. wallaay tàng na. moom nga dégg ma koy wax léegi. léegi la koy wax dafa tàng. ma ne karmat ndek na ni la méttee karmat. da ngaa tàmmal. ah ma ne koor bi yeewu ma. waa nijaay tax yeewoo ko nag yéen. moom mooy déet nekkoon de. ma ne taxawale ba yaay tuut. waaw boo léegi bul jox xëdd ak pël bi. séparé ko nga def wala ma ak suma wàll. Ardo nag waroon na laaj. ndax moom jukk na si fajar mu lekk mu bàyyi ma ci biir. ah loolu moom rafet. boobu dafa soxor. loolu du yoon. du yoon. ma ne tutuma ànd ak moom xëdd. du yoon loolu moom du yoon. loolu moom waru koo def. waaye léegi mu jeex yow continuer koor gi rek. dara yàgg. man dama neroon a doog sax tey. déedéet bu ko waxati. koor bi saf na saf. na waaye nag moom léegi mu jeex lu waaye muñ mu jeex dara yàggul. wallaahi de métti na dara yàggul. métti na trop la. yàggul dara yàggul. yàggul dara pël bu yàggul. soxor mi ngi noonu. non man Ardo bu soxor mi ngi noonu. ay ëpp naa dafa ani du yee du wax dara. wuy ma Ahmed Bouchra boo wooree doo jëw pour wax loolu xam nga moom nekk fi nga naan dafa soxor tey bu ñëwee léegi dégg ko ngeen nekkati ci ah wax nga dëgg de koor de moom àndul ak jëw maa ngi jégalu ko bu baax waaw da nga ko war a wax ni làmmiñ day woor. nopp day woor. bët day woor. bakkan ak lépp tànk sax day woor. dëgg la dëgg la ndax boo wooree. sa tànk bii nga dem moo war a dem. yaa ngay am bàkkaar. man jégg na ko yàlla baal si wax boobu astafurlah sa loxo bi astafurlah waxtu bi de sa loxo bu laalee lu wërta laal. bàkkaaru nga. dëgg la ndax xam nga ni jigéen romb la sax. nga teg ko ba tegaat ko ko. kon benn yoon rek la ko xool benn rek. man ne bay xool benn yoon bañ a bay Papa Duwaay boobu nga wax neex na xool benn yoon benn bañ a bàyyi xam nga li mu wax lan la. mooy ngay sangu nuur man ngaa la. ay Papa Duwaay bii dëgg na olof bii wallahi la bii yàlla ko yàlla guddal mu gudd bu baax mi ngi nii yaay ci trop wallahi tutu. waaw Ahmed dama koy gërëm. ndax dama koy gërëm. mooy dafa am coloré. waaw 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 et puis dafa nekk nit koo xam ne. ma yow li Papa Duwaay xanaa bii dafa sët ay nijaay coloré gi. wax dëgg yàlla mu jàpp ko. moo tax bu ma ko gisee. dafa xel day daal. dëgg la dafa xel day daal. moo tax na nga ko gën a fonk. waaw moom kay ku baax la nañ ko dooleel ndax ku ku am baax coloré. la gis nga nijaay ba nga nekkee Dakar avant am lu dëkk ci kër gii maa ngi moom la woon wallahi de waaye musuma am ci moom lu ma wallahi de te lu ma ko wax rek loolu lay def moom kay moom
dañ koy ñaanal yàlla rek. amiin moom kay xam naa ne bis boo demee Mauritanie moom. Mauritanie kay man bu ma demee cëpp Mauritanie yéen lay njëkk a dem. suma xarit moom fi Ibou Wade. ak Aji Seck mi ngi foofu ci Zouéra. La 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 la. Martin, la moo tax amoo sama kersa. Ça c'est Tagri. Man dama wóor. J'avais oublié même. J'avais oublié une chose. Ici, pourquoi il n'y a pas de siège? Dans un restaurant, quand je vais dans un restaurant là-bas, il n'y a pas de siège, il n'y a pas de chat, il n'y a même pas de serpent. Nous, on mange ça, c'est bon pour la santé même. Même les criquets là. Hey, c'est riche en protéines. Il faut goûter ça, tu vas voir. Nous, filles, lii lañ xam. Cere ak sew ak ceebu jën. Golo yi fii duñ ko sax yar suñu kër ba nga naan golo yi nan ko lekk. Na nga réglé nag tam nga dem kër jàmm naan leen ba am ngeen golo. Là si. Il faut goûter le siège là. Ou les bancours là. J'en ai vu plein même. Après, je vais t'inviter. Quand tu vas prendre la rupture là, je vais t'inviter, tu vas le goût de ça là. C'est succulent même. Ça va donner du protéine. La go là, c'est qui? Qui donc pas allemand la bis boo ko jegee. Su bëgg jigéen gi na nga réglé bu dugg ci kii de lu leer laa la wax. Pardon, Lago. Ça va, comment tu vas? Ça va bien. Tout va bien. Oh. Ça va. Excuse-moi de t'avoir arrêté ici, là, en pleine rue comme ça. Tu t'appelles comment? Fana. Fana, on dirait que ta maman a été créée à base d'or parce que tu brilles là. Sinon, comment va le ramadan? Ça va. J'espère que c'est pas chaud comme ça. Non, ça va. Excuse-moi, mais bon, ça fait des jours que je suis ici et je n'ai pas réussi à voir la femme que je rêvais. Heureusement pour moi aujourd'hui. Et quand tu passais ici là, je me suis jugé nécessaire de venir te parler. Parce que une fois que je t'ai vu, mon cœur m'a dit c'est la femme dont tu cherchais quoi. J'aimerais vraiment entre nous qu'on fasse connaissance pour qu'on puisse se connaître si c'est possible même. yow nag xamoo sa bopp nga takku ba dëgër nii ak ci weeru koor bi may wax ngay doxaanal dégg nga olof dégg nga bu baax li ma la wax dafoo dina jàpp la. Pardon, moi je connais pas la langue wolof. En tout cas un tout petit peu. Mais tu comprends bien. D'accord. Tu sais ce qu'on va faire? Tu vas me donner ton numéro. Après je vais t'appeler. Aw ma téléphone. Le numéro de ta mère? Aw ma téléphone. De ton père? Aw ma ko. La bonne? Il n'y a personne dont je peux parler, appeler pour... Y'a lan nga doyee sama numéro? Mais c'est juste pour faire connaissance. Oh. S'il te plaît, donne-moi ton numéro. S'il te plaît. jox naa la sama numéro téléphone nag waaye xoolal kar-karee yu bari duma ko man te sunu kër bul fa mës a ñëw ndax sama papa dafa tàng diine te bu ma doxati nga di ma arrêté ci mbedd mi dafa tàng te damaa woo. C'est où ta maison même? Jésus de Nazareth. Vas-y. Il faut que j'aille chez lui tout de suite. Non, celui-là, je ne vais pas le laisser partir comme ça. Ouais. Regarde, là, s'il regarde, il m'a donné même son numéro. Aujourd'hui, là, je vais te payer tout ce qu'il faut. Pain, beurre, café. Non, attends, je vais venir. Tu peux finir ça. Quand tu prends le retour, tu vas manger. Je reviens au. li ma gën a métti kii mooy daa xamul boppam bu xamoon kër ki mu bëgg dem pas allemand nga xamante si dégg naa dafa tàng ba bu ndogee sax ndox mu sedd lay naan pour bëgg a sedd man du ma war kenn ma rek wax lu mu ci góobee na ko gaar moom la rek. loolu amul kii amul solo. amul solo bu ko topp. jaru ko de. yow lu mu mati doon bu ko topp. jaru ko moom. salaamaaleykum. nee naa leen ba tàyyi da ngeen rafet. salaamaaleykum. maaleykum salaam. na ngeen def. ça va. alhamdulilah. alhamdulilah. maanaam moom toogaay. ndax lan. loo xew la sànq ba léegi maa ngi lay dégg ngay rappi li ngay wecc man munoo koo bàyyi. man yi leen la ko wax bi. Papa Duwaay. waaw waxal ak kii. lu dem. da ngaa woor laa tejal lamiñ bii ngay wecc pour lan. maa yi leen la ko wax fii ba nga wax tële sa lamiñ lan la ko wax waxat. li mu wax kam nga. leen la ko wax. wuy ma waxu fi dara lu aay nag yéen tamit. ay
wallaay li mu wax aayul nag bàyyi leen seen nii ngeen di def rek. yow da ngay yor si kër bi mënoo koo régler nga bàyyi ma régler ko kii léegi. booy bi nag ñu ngi bëgg a daaneel. booy weranteeg moom weranteel ak moom mais sama kër ba ma koy réglé booba mbuus nga fi indi. yéen a ko ci fii la ma fekk xaw ma. man da nga am yaa. sa kër la waaye kii li may wax bu ko bàyyiwul. waaw dootu la ko waxati. da ngay tëj. man lu ma wax yow man ak yow yaay tuuti ma nga ñu jox ndogu jox ñu xëdd nga la tax nga lekk ko bàyyi ma. lu tax bu kër waxtu kër jotee jógoo. li tax nga jóg yeewoo ak ci Ahmed Bousra. pour lan la koy yee. maa ngi duma la yee xoolal duma la yee. damay lekk sa wàll. maa ngi koor tey sa koor amul dara ndax yow suma koor nga woon sa lekk ak suma lekk nga lekk koor bi man ak yow ma ko moom da gis nga du waay bii sax du wax ak moom maa ngi kii sax daw ko fi. sama koor ak su koor nga wax. ay xam ne ko. amoo dara nga naan la. waaw wuy ma sa koor sax man naa ko moom. waaw Ardo. waaw moom kay bàyyi leen seen coow li rek fi mu ne nii dafa tàng kooru tey bi dafa tàng. ما أحلك يا رمضان. أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى يا رب بلغنا طول ريحته طلت رمضان. رمضان ده حياتي شمعة لمماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من